màggal Tuuba gaa ngi dikk de Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké ci Vox Populi nee na màggal gi day mooy suñu feetuk indépendance barke Serigne Touba Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké ne dama ne ñin mu di day bisu màggal googe mooy bis bi gën a am solo ci ñin waaw Mbacké dama ne la gis nga màggal googe dem na nag maanaam ba moo gën a rëy ci xew-xew yi nga xam ne kon moom mooy am ci diwaanu Afrique gi lée surtout Serigne Touba ba yemu ca parce que Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké nee na ñin nag xam nañu atumi ren ñi lée li xew di mbas mi contexte bi waaw ba tax na nag maanaam xalif général ak murid yi day di Serigne Mountakha Mbacké waaw daal dinay sàkku nag ci taalibe yëpp nañ sol masque rek sol leen masque rek terminé ne kaay ne médecin chef ba nekk ca Diourbel googe di njaareem waaw daal dinay woo na comité d'organisation boobee mu daal di ñaax kon taalibe laa la wax sensibilisation dëgg la parce que docteur Mamadou Dieng daal dinay sàkku nag maanaam ci ñii di comité ba ñu daal di jël nag matukaay yu war yëpp rawatina nag bërëb yi nga xam ne kon foofee la nit ñi di gën a daje lu mel ni jumaa ju mag ja waaw ak lu ko wër xabru yi nga xam ne nag maanaam fa lañ denc yenn kilifa diine yi la gare routière ba ca marché ya ak yeneen i bërëb sax enquête yéene kaay ne yow ca jamono joo xam ne nag maanaam xew-xewu diine yi baree bari kon daal dinañ lay aj nii leen màggal gi la day nit ñu jotee day am de waaye kilifa yi nag fi mu nekk nii bëgg nañu daar daal di saafara ñi nga xam ne dañoo lànk ne kenn du leen defal nag test corona jooje wàllum njënd ak njaay du am na ci bërëb yi nga xam ne fa la nit ñi di gën a daje ren ca màggal ga dëgg la Walf Fadjri ne en tout cas Touba day waaw day amal nag màggalam googe loolay dëgg cay corona jooje critique yéene kaay nee na doomu jàngoro ji day moo teree nelaw nag université day dëgg la kay benn fan kon ci weeru septembre bi la université war a commencé waat waaye université Cheikh Anta Diop nga Ndakaaru am na fa ñoo xam ne nee nañu ñoo lànk ñoo bañ laa la wax bu dee université Gaston Berger ca Ndar ca Diourbel ca Thiès waaw nee nañu pare nañu day université Assane Seck bu Ziguinchor nee ñu dañu koy aj kon ba jëmi jamono jàngi wuñ dëgg la Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru njaay gel Diop gi lée daf yëngal ak làmbatu ka ko fa nu gu rëy moo fa am laa la wax cay corona jële saba xulma la du doy waar bëgg na doy waar li libération bind mooy xale bi nga xam ne kon fukki at ak ñett dong la am waaw ñu tëjoon ko nag doon ko jëfandikoo mardi Italie la ilaha illallah Lamine Balde day ak Ndeye Soxna Njaay mi lée téye nañ leen de caabi féete na leen ginnaaw de parce que xale bi nee na Ndeye Soxna Njaay mi da doon indi ay góor di ma forcé ñooñee di yegg sama kaw mardi Italie la ilaha illallah bu paree daal di séddoo xaalis ba ak Lamine Balde may dund lu miti di naa ci tamit cax la ilaha illallah ca jamono jooje la Soleil yéene kaay nee na président Macky Sall day ma nga woon ci waxtaan ak Emmanuel Macron waxtaan waaw les ko yéene kaay ne wooy politique yi tamit ñi ngi waxtaan de dialogue ba la politique ba waaw jàpp leen ne rapport ba ne tey ji la ñu koy joxe am na preuve yoo xam ne kon d'accord nañ ca ak yoo xam ne d'accorduñ ca ak yoo xam ne nag ku ko tudd ñenn ñi mer way Samba yéene kaay gi ne léegi na ko leer na kilifa gi daal bu demee bay tereeti léegi ab manifestation war na koo tere ñu koy amal ñetti fan laataa xew ma ay ndénkaan am doole tamit day daal di day dikk ca article 80 bii dëgg la arrêté maître Ousmane Ngom ba ca ña nga xam ne dañoo ñàkk seenu ak yelleef de ay droits civils et politiques yenn kilifa yi waaw l'observateur ne gis nga élection locale yii ndëgg sërëxal am na ca de te opposition bi ci boppam nag boo sàgganee mooy daanu ca ndëgg sërëxalam ya parce que dañu ne élection yi day gën a sori juróom-ñetti fan ci weeru mars waaw léegi kon juróom-ñaari weer a ci des dëgg la te gars yi nag bëgg nañu auditer fichier électoral bi te gis nga audit boobee dana jël kon ñeenti weer kon kay ñeenti weer a ci des waaw te waa CEDEAO li ñuy wax ci élection ñëpp dégg nañ ko juróom benn weer laata kenn waru faa mën a indi kon am coppite kon nag dana miti diggante opposition bi la ak nguur ga le quotidien yéene kaay ne gis nga élection locale yooyee ak wàllum parrainage bi nga xam ne kon nañu koo dindi waaw léegi coow li kay mooy ku ca bëgg a bokk ñaata ngay joxe di wàllum caution ba kay li gars yi waxoon dafa leer commune 10 millions département 10 millions muy 20 millions très bien ça waaye parrainage bi de buñ ko génnee yàlla bu mel ni kon 2014 ak 2700 listes allahu akbar la ilaha illallah élection député yi ñëw nekk 47 listes laa la wax présidentielle ba bu dul woon ak parrainage bi 27 listes way Samba waaw waa yaana maar ci yéene kaay ma jamal jàngi waaw nee na gis nga loi parrainage googe la ñu war a ray gas suul dëgg la cay dialogue bi lée tribune yéene kaay ne dialogue politique ba dee gis nga Khalifa Sall Karim Wade waaw ñooy grand perdant yi bu dee am na ñenn ñoo xam ne moom danoo ñàkk amuñu dara ci dialogue bi ñoom ñaar ñooñu parce que nag mbir mi kon bu soppeekuwul ba fii Karim Wade mi lée ak Khalifa Sall day duñu mën a bokk ci élection locale yi laa la wax mar di Italie waaw te moo ni nag seeni mbir day seeni droit waxtaanee woon nañ ko waaye daa mel ni ña nga xam ne ñoom ñoo fa toogal nguur gi day dañoo fëlantel dang xam lu mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall mi lée te société civile ba tamit maanaam insisté wul ci kaaw Karim Wade ak Khalifa Sall mi lée 24 heures yéene kaay ne gis nga justice bi ci kanamu Birahim Seck la taxaw coowal seen syndicat bi xeex bi am ci diggante magistrat yi lée ak seeni affectation ni conseil supérieur de la magistrature di doxee Birahim Seck ñoo àndal ca forum civil day waaw juróom-ñeent ci ay santaane lañu teg nag ci table président Macky Sall ak ministre de la justice di maître Malick Sall le juge Ibrahima dem ci tribune yéene kaay waaw nee na tant que justice bi lée moomul boppam am indépendance am ci danger rek la ñuy nekk ñu nekk ci danger kay mooy abonné wu orange yi ubbil source a nee na waa ARTP nag ginnaaw ba ñu jéem a neexalee cap-capal aara ba jalak yooyee mënuñ dara ci waa orange laa la wax maar day taali pour orange nag delluwaat ginnaaw ci seen njëg
nag yii waa ARTP day ay toq dong lañ fa jëlee de ay toq yu ndaw te ARTP ci boppam kon waxul dëgg sénégalais laaste ARTP day wañ na waa Orange daal di jubbanti waan nag njëg ya le témoin yéene kaay na dëgg la waa ARTP kay tax nañu nag maanaam ba Sonatel daal di kon dellu ginnaaw directeur général ba Abdoulaye la tudd évidence yéene kaay ne Serigne Mboup day waaw daal di nay wax nag ministre du commerce bi la boppam dañ na ministre bi ci àndam de Aminata Assome Diatta waaw Serigne Mboup ne coow lii nga xam ne moo am kon ci chambre de commerce waaw mais lu nekk ci kanamu yoon nan la ca ministre ba kon di waxe man naa li may sàkku ci ministre du commerce gi la mooy mu bàyyi justice ci boppam kon def liggéey comme que coow dafa am ci élection Abdoulaye Sow ministre ba na ca maandu man day Serigne Mboup lii laa ko wax problème bi dox ci diggante Serigne Mboup day ak président chambre de commerce bu Ndakaaru waaw Serigne Mboup ne loolee amul li am kay mooy président chambre de commerce bu Ndakaaru bi la mënta génn kuréel gi parce que ñoom ñëpp ci benn kuréel la ñu ne chambre de commerce yi xam naa ne chambre de commerce bi la day coow la bari na waaye nag ak lu coow li bari du gën a bari mukk coowal pétrole bi laa la wax parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal